te ñii xamuñu fu ma nekk ci àddina te duñ ko xam donc yàlla moo am sutura yàlla moo am sutura dimanche bi ñëwee foofu dañ ma fekkoon dimanche boobu 2 heures laa daan yeewu mais dimanche boobu 10 heures laa yeewu génn kër gi ci sama ginnaaw lañ ñëw te dimanche boobu à 14 heures lañ jàpp Pape Alé Niang. kon yow moment avant ñu jàpp Pape Alé Niang yow lañ bëggoon njëkk a jàpp. yow toogal foofu yow gars yi jour boobu jàpp nañ ñeneen ñu siiwul man su ma jàpp Pape Alé siiw buñ ma jàppoon kan mooy xam ne jàpp. ah jàpp nañ ñeneen. Pape Alé moo siiw jàpp nañ ñeneen Pape Alé yi gën a siiw moo tax ñëpp di wax Pape Alé mais ñun jàpp ñeneen la ay ñu ci suuf kenn yëwul donc Sénégal ki ñu yor doomu xaj la te dinañu abal suñu réew te donc nag sénégalais yi nekk à l'extérieur yëpp da nga xam ne instant yi moom moo leen fitnaa ba mënuñu dugg Sénégal ñun dinañ ko daaneel léegi ñun ñu dugg ci réew donc man bi may quitté foofu maa ngi bëggoon a yónni naa sama kii sama téléphone di jéem a xool ak banque bi mais dañ ñëma kii nii dañ ko compte bi dañ ko tëj fi mu toll nii compte boobu doo ko am doo mënatoo fa am accès kon donc ñooñu xam nañ fu ma nekk. dañoo tëj sa compte yi yëpp. waaw kay pare woon nañ pour liquider ma kon donc mais yàlla moo am sutura sama bakkan bi moo am solo mais man bëgguma nekk fii sax di jooy ak benn parce que man góor laa fu ma ne ci àddina garaaw maa ngi dégg li ma doon wax sànq sama connexion bi moo jeexoon ma doon jëndaat beneen quoi comme boo nekkul sa kër ngay wax léegi ma la doon wax sànq ci Aliou Sall quoi comme booy sénégalais ni leen di nax ñu topp match yi dëgg la match neex na trop mais réew yi développé yi tubaab bi dañoo développé ba pare soo ko topp foofu mais ñun dañoo bëgg a diiroo mbagg ay tubaab te tubaab yi dépassé nañ foofu Sonko li muy wax ay discours am danañ ko déglu même ko tuur boobu muy def li muy wax ay discours yu am solo la danañ ko déglu parce que da leen di yee yéen booy mais booy dañ leen di topp ci pari foot bi ci affaire match yi te duñ ci jëlee benn rendement tardel leen léegi à ce même moment ñu ngi sàcc alalu Sénégal kële nu mu tudd Aliou Sall moom banque de Dakar compte ya fa nekk ay compte yoo xam ni compte yu ñuul kukk la compte yu noir la kenn du xam kan moo fa dugal ak lan la fa dugal da ngay ñëw rek sërëxal maanaam du n'importe qui mooy dem foofu di kii maanaam da ngay ñëw rek sërëxal compte bi compte sombre la kenn du xam bi dugal ak ñaata la dugal ay genre paradis fiscaux la dañ koy kii dëccal tey jii bu kenn jëloon réew buy bëri du gis dara xaalis bi dañ koy yóbbu beneen ci étranger lañ koy transférer mais banque bi mooy garanti affaire bi noonu la tëddee moom banque de Dakar moom Aliou Sall moo tas sëyu milliardaire boobu nu mu tudd Serigne Boub. CPM électronique. moo amoon na jabar amoon na jabar damay wax ni mat na mat. RG nag bi nga génnee Sénégal da nga commencé radicalisé wu nag. mais moo laal jabaru ko. kan jabaru kay. jabaru Serigne Boub mooy Serigne Boub fase na jabaram jooju ñi jege Serigne Boub man li may wax ma ko waxantu ñi jege Serigne Boub tey déglu xam li may wax jabaru Serigne Boub amoon na benn femme bu noir jeeg la punkal la ku toll ni jeeg ku toll ni punkal la triple jeeg la moom Aliou Sall moo tas sëy boobu moo dugg ci di doxaan femme bi ba Serigne Boub tas sëy bi fase jabar ji li femme li ñu fi wax nii dañ koy xam mu xaraam la ay càgga ñoo ñu yor li waa ji doon wax léegi sa malien boobu li mu doon wax dëgg la Macky Sall comme day dof léegi nag tey nga di yow comme man ngay jéem a rek yow xamal ni am nga problème maa ngi yow ni Sénégal gii di xanaa yàlla waaye bu dul yàlla di yow maanaam yow dinaa la génneel buut yi nga gën a lëndëm li ma doon bañ a génne bi ma nekkee foofu tey est-ce que yaa ngi may dégg. yow kay ndeke ñun dañoo am chance ni nga génnee kon balancer lépp. la ilaha illallah. man Aliou Sall moo tas jabaru Serigne Boub moo ko doon doxaan femme bi dem jour ba mu fa demee kañ la Serigne Boub am ay sit femme bi dafa demoon foofu di lëmbal di lëmbal Aliou Sall. waaw. hey yéen waa Kay Sof TV daw si leen gaaw. la ilaha illallah. di lëmbal Aliou Sall femme bi daal ma yàlla baal ci kàddu gi mais ginnaaw bu mag la yor ginnaaw bu rëy la yor. Aliou Sall moom moo ko ci neex. waaw ay ñoom dañoo am problème mu jigéen moom magam dañoo am problème mu kenn jigéen bi mënuñu ko mun
est-ce que muy dégg waaw muy lëmbal di lëmbal ba booy yu ko filmé Aliou kii jot ci déggal kële jot ci sëriñ bu comme kilifa la ci réew mi non du accepté yooyu après mu am ci ay information parce que bi mu jotee vidéo nee nañ c'est l'ex-femme de Ahmed Khalifa Niass. waaw femme boobu fi mu jaar daa bëri mooy gaa kay ñooñu xam nañ li may wax kon li may wax. li ngay wax gars yi nee naa la ay RG yu graaw ñu ngi ci commentaire yi fii nii loo wax xam nañ ko ci Sénégal. si dama lay wax rek wax ji fekkoon du dëgg kenn du confirmé man dama wax pour lay damay wax ni fi dëgg sama diggante sama bàmmeel lay wax. Sénégal ay bëyoo ko ay caga ay bandi lépp lu ma lu fi mos a wax nit ñi di ci weerante di ci kii ñenn ñi ñoo ko dul xam mais ñi ko xam dëgg si duñu weddi moo tax sëyu gaay boobu ay doomi xaraam lañu bëgguñu Sénégal sàcc si alal réew mi laalante yàlla ma yàlla baal ci kàddu gi dama doon julli sànq laalante la ci nekkee kon nag ñun réew mi jot nañu teg ko ci ay loxo yu leer quoi parce que trop c'est trop. mais gars yi nee nañ vidéo bi dafa siiw gars am na ñu yor vidéo lëmbal bi. lëmbal boobu dafa ay booyoo ko filmé mu fi wite dégg nga ay booyoo ko filmé woon gardé woon ko seen kóol bëgguñu woon mu génn mais après lëmbal bi dafa fi wite benn genre xew-xew la woon nii bu ndaw rek ci biir benn petite cérémonie bu amoon ci gàlle bi la mais bi mu lëmbalee ba pare waa ji fasew ko mais dafa topp affaire ba am ay source yu leer que ni femme bi waa ji da koy jël. femme boobu ay jëkkëru borom xaalis rek lay am Ahmed Khalifa Niass moom it gis nga ko femme boobu yàlla mu yàlla waaw mooy noonu moom it moom loolu gën a tax mu bàyyi ndaw si est-ce que yaa ngi dégg. kon Aliou Sall dafa doon joof depuis ci Ahmed Khalifa Niass wala loolu lu bees la. Aliou Sall bi muy jël xale bi muy jël femme bi boobu jabaru kële la man boog ma sax ne fii di. jabaru paa bi la woon jabaru paa bi la. waaw boobu jabaru Serigne Boub la. Serigne Boub la woon waaw. moment boobu jabaru Serigne Boub la Aliou Sall di jël jabaru jàmbur ci suuf xam nga ñi ay ñeme yàlla ay nitu baakaar lañ quoi ay jabaru jàmbur ah même magam président moom it magam noonu lay def waaye jabari jàmbur nag lépp la ñuy dóor ñoom wér bi quoi ils sont malades quoi ces gens là ils sont très malades bu jógee di jiiñ Ousmane Sonko ay viol di fen te Ousmane Sonko gën leen a jub gën leen a sell gën leen a yiw ngeen jàpp doomu jàmbur bi di fen. ok xam nga lii dafa ñaaw après réew mi ngeen bàyyi réew mi nii comme ça ñoom ñi foo di bu mi di def lu leen neex mais incha allahu rabbi yow tey di nga am problème man danga ma doon jéem a fexeel li ma jéem a naan danga may sa élément yi ñëw doon laaj leen ñooñu ay pion yu ndaw lañ ci man ñooñu man buñ xamoon formation fi ma jaar duñ ma sax jéem a rëpp ñi Aliou Sall li ma lay wax loolu preuve à l'appui de booy yooyu di la commenter dans la jabaru diwla woon ils ont parfaitement raison waaw loolu la parce que yaa ngi dégg. noonu la fa demee. même son grand frère Macky jabaru jàmbur yi lay dugg. tey. président musul am ci àddina président buy laal buy def fornication. loolu moo gën a ñaaw ci àddina. adultère la moom bosam adultère la parce que dafa am jabar. waaw. adultère mais ñoom ñaar ñëpp am jabar. mais moom ñoom ñaar ñëpp am jabar. mais man loolu gënuma sax ma ci ay kii parce que man li ma gën a ñor ci débat mooy li may wax ci débat wu sa alalu Sénégal bi ñu yóbbu parce que man li ñuy def noonu ñoom ci yàlla la bu jëmee ci yàlla yóbbu leen safara lakk leen alalu Sénégal bi ñu boole ko ci mais man lii ay révélation fait divers yu ndaw la mais man li may gën di insister chaque jour soo xoolee samay wax chaque jour ci wàllum alal ji ñuy ci ak booy yi ndax carte électeur yi ñu téew yooyu laay gën di insister mais Sénégal ci boppam foog nit ñi xam yan façon nit ñi nekkal moo tax day mu dugg ci genre débat yi. non yaa faatu la tudd gars yi nee nañ yaa faatu la tudd. waaw kon ok ma ngi noonu. non RG yow li nga fi wax gars yi génne mbooti c'est pas possible. waaw gis nga kon confirmation yaa ngi dama wax quoi man nee naa lépp lu may wax xam nga des fois damay wax ñenn ñi nag saa yi day soos. yaa astu Ndiaye yaa astu wala yaa faatu. elle s'appelle yaa faatu wala yaa astu. gars moom turam jàppoon naa ko waaye genre tur yooyu la yaa faatu xaw ma yaa astu mais kanam femme bi tey jii moo ko tegaloon mel la femme baa ngi nii ponkal la nii ñuul teint noir ponkal mais bëgg ma sax di personnaliser les débats quoi
moo tas suyu gars yi boobu dañ ko wax Macky Sall ñuy bari ñu tas na seen gars yi duñ wax gars yu bari seen jabar yi tas nañ te ñu ngi ci biir état bi xam nañu Macky doon dóor seen jabar. c'est pas possible. mais am na yoo xamante si nii déggu may toog naa la yoo xam ne du ma ko bay bëgg wax parce que loolu la mais comme léegi pour dans pour dans la dañ ma bëgg a kil dañu bëgg a faat sama kër ñëw nañ fa perquisitionné def la ok amul problème di ngeen pour dans waaw 4-5 moo koy fekk léegi dinañ demee noonu le temps que xanaa ngeen jàpp ma mais doolu ma jàpp pour soobee suñu borom incha allah fi ma nekk ci live ci àddina doolu ko gis pour soobee yàlla sàcc nañ Sénégal ba mu jeex sàcc nañu Sénégal ba mu jeex seen bureau yi ñoom ñëpp ay biir yi dañu fay def ci biir bureau yi ci bureau yi dañuy iri di dóor di laal lu leer laa lay wax ci bureau yi laa wax bureau yi lañuy iri di laal ay xale ay jabaru jàmbur laa wax ay jabaru jàmbur ay militant ñi nga dégg naa ay militant APR di siiw nii di wax ci télé genn wàll yëpp saa yi laal na leen seen jabar yi ñi nga xam ne ay jabari jàmbur lañ ak ñi nga xam ne ay ñëpp lay laal ay célibataire ñëpp lay dóor xam nga des fois am na gaa yoo xam non yow non des fois am na gaa yoo xam dañuy wax ñenn ñaan non affaire bi dafa ëpp en tant que président institution il faut ngeen respecté ñi parce que moom moo respecté wul Sénégal couleur Sénégal la respecté wul d'abord il ne respecte pas les couleurs du Sénégal drapeau Sénégal respecté wu parce que en tant que institution war nga rus di def yenn yi nit ñi dañoo toog muñal la ba sonn nga bëgg ñu fayoo ñu ba pare bëgg ñu rey yow duñ ko nag dañuy reyanteeg yow bala nga ñoo faat est-ce que yaa ngi may dégg bu baax RG du demee noonu àdduna ñun yàlla li mu xam bu ko doon wax yàlla bu fekkoon nit kuy wax la kon bu waxee rek ñëppay seey parce que yàlla day xam ne pat mais kii ngeen gis muy sol costume di jéem a garaaw di jéem a kii faux type bu mag la te bu ma la waxee yi muy wax ci suuf ak saaga ndey affaire yi muy def ci suuf ya nga naan non c'est pas possible di waaji ah bon kon donc waaye yow kii di waaju bon di saaga nday gaay di wax lu ko neex lay def maanaam presque tugul sax nit ñi quoi franchement parlant et puis Macky Sall du nit non yow Macky fi ngeen koy xalaatee nii romb na degré boobu man am na ci ñoo xam ne bilaay xale jigéen yoo xam ne bëgg naa wax seen tur nii de moom sama xel nii de mais barke Muhammad laa wax dama doon julli léegi mais damay rus parce que ñooñu seeni mbokk laay sóoraale quoi. mais bu doon Macky Sall ak man ak moom rek barke yàlla bu doon Macky Sall man ak moom rek ñëpp laay teg ci taaw bi am na mu la junj ni la am na ñoo xam ne jabari jàmbur la ñoom ñii mais damay bañ di wax seen jabar yi yow seen jëkkër yi xamuñu woon sax léegi wax bi. ndeysaan nga ne seen jëkkër yi xamuñu. non xamuñu lu ñu xew ay militant APR lañ ay militant APR lañ saa ngi leen di dóor mais après nii soo waxee nii mën nga tas say jàmm te loolu bàkkaar la te man am na yoo xam ni billaay su ko ñenn ñi commencé wul yëg nii du ma ko wax parce que damay bañ jëkk koo wax yanu bàkkaar bu mag parce que dama am may xaw sóoraal borom mais ñi jaruñu ko barke yonente bi jaruñu parce que su bakkan nag ni mu fooree bakkanu nit ni mu fooree nga bëgg koo faagaagal ci maali forom non man sama dund moom dundam dafa gën sama dund man xam ma loolu sax. RG ok man kay waa ji RG na nekk revanche man ci la combat bi di gën a neex da laa bëgg a rey loo ko mën a dóor instant yi balancé ñu ko kay. billaay mais man damay dégg gars yi saa yi yàlla sax yaa gëmu ko maanaam yàlla biñ sàkk ni sax moom pour moom yàlla ay wax la nii rek. gëmul yàlla. gars yi ñu ngi nekk fii daal non est-ce que moom la wala du moom la man maa ngi koy confirmer. bu mag la. Macky Sall franc-maçon la bu wóor 100%. bu mag bu dëgg gëcc. bu am doole. gëmul islam. gëmul dara. jabar ji am na iman nag jabar ji des fois day julli même jabar ji am na lu ko gars yi di wax c'est vrai. professeur mais bàyyi na. bàyyi na géej naa def. waaw parce que léegi mu ngi jëm man waaw géej na def mais avant bi saa nekk président yi da doon kiile gars yi mooy loolu de même bi mu nekkee président quelque temps après gars yi doon nañ dóor ma lay wax rek. mais géej na bàyyi na léegi. temps yi géej na def temps yi day julli
day toog di ñaan mais waa ji moom yéeféer gi mi noonu yéeféer la ba léegi waa ji sax des fois day fekk muy julli mu naan ko muy ñaan mu naan ko yow kan ngay waxal ki ngay waxal anam pour moom yàlla existé wul ko mais ay garde corps laa wax ay garde corps yooyu xam ne ay garde corps saawaay la sax ñu ngi doon waat ñu ngi doon dóor li ma di ko wax mais bés bu ma poussé ba may wax fii nii parce que bu ma bàyyi woon sama jàmm ak salaam li yëpp du am ba naan naa cof tuuti rek cofal leen mais am na yow bu ma bëgg ci yéeg parce que da ngay laal sécurité nationale bi gars yi wax baajo saa seetlu bu baax rek seetlu leen bu baax garde corps boo xam ne dañ ko booleeg saa ay ndaw si ban garde corps la ci waa ju ñuul la nii xale bu góor ceene ñu koy booleeg ndaw si mooy sécuriser ndaw si te vidéo ndaw si dañ ko seet benn garde corps la chaque fois mooy di ci ginnaaw des fois sax sol tenue day sol benn casquette nii mel ni xale bu góor affaire yooyu sol survêtement mais ci biir regroupement yi sax day da ngay gis muy taxaw ndaw si di def ay bagages nga naan la te ngeen si da ngay yaakaar da koy garder saa yow Sénégal bi jël état bi yéen xamoo leen fi nekk yéen billahi Sénégal day xëy rek yàlla jërëm jaam yi wàcce waa ji nag mu dem ñibbi ci jàmm ak salaam ñëpp nekk ci jàmm mais bu ko fi bàyyee léegi nag naa tëj foofu ba naa tëj foofu ba kii ba beneen live entre ko en parenthèse entre parenthèse ko parce que damay bañ xam nga man bëgguma di mais man sama live bi man gënu live am moom gënul sama live moom sama bakkan moom lan la yor nombal tànk àdduna rek la yor titre nombal àdduna ay titre président la nombal tànk àdduna la moom daf ma tànk jàmm yàlla daf ma gën a mu ne foog mu rey la mu bëgg ma rey non dama ko ay non man maa ngi nii sama compte bi dañ ko gelé xam nga gelé xaalis ba fi nekk di as plus néew tëj nañ ko comme xam na ni kan kiy wax kan ba kon léegi laaxatu amatul nekkatu mooy foofu Sénégal donc dootoo mu gis